xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Thiat bu Y'en a marre di akub artiste rappeur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu fësalee akub woy bu bees daal di ciy ŋàññ régime bu bees bi kii di Mor Talla Gueye ñu gën koo xam ci Nit Doff te muy actuel PCA ci gouvernement bu bees bi daal dinay démonter pièce par pièce fen yi nga xam ne kookee di Thiat bu Y'en a marre daal dina koy fësal ci saawonam bu bees bi si li ni mel ci sound bu bees bi nga xam ne moom la Thiat bu Kër Gi Crew daal di fësal daal dinay xamal sénégalais yi que ne régime bu bees bi ay apprenti dictateur lañ ndax ginnaaw bañ leen tabbee ba léegi ñoo ngi tëj ay journaliste di xoqatal ñëpp ñi nga xam ne dañuy àddu jëmale ko ci ëtt politique bi ba li ni mel nekk di delloo ginnaaw ndànk-ndànk suñu démocratie xamaloon na sénégalais yi tamit que ne régime bu bees bi andiwut benn réforme bu baax bi nga xam ne mën naa daal di jëlee Sénégal d'un point A daal di koy yóbbu d'un point B waaye tamit xamaloon na sénégalais yi que ne ba sénégalais yi nekkee di souffrir premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi jëloon jet privé di ko doxantoo ci gox ak goxaat yi ba noppi daal di laaj si li ni mel ana train de vie de l'état bi nga xam ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi digoon nañ ko sénégalais yi. waaye tamit kii di Thiat xamaloon na sénégalais yi que ne bëri na lool ay DG yuñ tabb ay fils à papa lañ kenn gënu leen a daal di arrogant te ñoo ngi ci gouvernement bu bees bi. ginnaaw nag ba Thiat bu Y'en a marre yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Mor Talla Gueye mi nga xam ne ci gouvernement bu bees bi la daal di bokk daal di nekk PCA ci fonds de développement des cultures urbaines waaye tamit daal di nekk rappeur comme moom daal dina ko ciy tontu. kii di Mor Talla Gueye alias Nit Doff daal dinay xamal sénégalais yi que ne moom rappeur bu engagé la comme Thiat bu Y'en a marre maanaam fépp fu mu gis dëgg par la force da koy daal di wax te ne li ni mel moom moo sababoon ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi mu ko doon ŋàññ guddeeg bëccëg te loolee moom moo sababoon ñu tëjoon ko tëjaat ko tëjati ko woon ci régime président Macky Sall waaye ne Thiat mi nga xam ne tey daa tàmbale di rëy làmmiñ ne day classe autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi ne ci régime président Macky Sall bi yëpp kenn mësu ko fee daal di tëj ne bu président Macky Sall tàmbale woon di daan boom askan wi jamono joojee nga xam ne wax dafa jafe woon lool Thiat bu Y'en a marre dafa dawoon génn réewu Sénégal dem ca Amérique daal di fay toog te ne ci waxtu boobee moom da doon wax di jàmmaaloog régime président Macky Sall te loolee moom moo sababoon ñu tëjoon ko fi tëjaat ko fi tëjati ko fi woon ci régime président Macky Sall. nee nag bokk na si lu sabab Thiat daal di amal sawnam bi nga xam ne da cee daal di classe gouvernement bu bees bi te moom mooy que ne dafa bëgg reconnaissance. ne activiste yu bëri ci réewu Sénégal lu leen di nax moom mooy que ne en un moment donné si seen àdduna dañoo xeexal réewu Sénégal te si li ni mel en retour dañoo bëgg nit daal di leen ci respecté wala nit daal di leen di teg fenn fi nee nag bu fekkee ne activiste nga te xeexal réewu Sénégal rek moom moo la daal di ñor ne loolee waru cee daal di xaar benn yoon reconnaissance. ne si li ni mel sax mus naa dégg kii di Aline Sané daal di wax que ne moom bañ koy teg loxo dafa yëkkati woon ay kàddu daal di défendre waa parti bi di Pastef te loolee moom moo sababoon ñu daal di koy tëj 6 mois te si li ni mel en retour waa parti bi di Pastef dañ cee waroon a jox cër waa Y'en a marre bi nga xam ne moom la nekkoon di jiite à l'époque. nee nag lu activiste yu bëri di jaawatle ci réewu Sénégal moom mooy que ne ci waxtu bu président Ousmane Sonko nekkee woon ci opposition bi képp ko doon jëlal part du woon la personne de Ousmane Sonko nga doon jël part waaye askanu réewu Sénégal ci wàllu boppam nga doon jëlal part. ne si li ni mel akub activiste boo xam ne dëggu na waru see daal di xool benn reconnaissance ndax ne ñooñee seen rôle principal moom mooy daal di défendre askan wi. donc ne sa liggéey bu fekkee ne da nga koo defee comme ni mu waree ne si li ni mel waroo xaar benn yoon ñëw daal di la ciy sant waaye ne au contraire bu fekkee ne sa liggéey da nga koo defee nu dëppeewul ak nu mu waree ne foofee war ngaa daal di xaar ay critique ñu daal di koy jëmale si sa jëmm. waaye tamit ba tey si li ni mel kii di Thiat bu Kër Gi Crew ci sawnam bu bees bi dafa daal di xamal Sénégalais yi que ne daa am ay DG yoo xam ne ay fils à papa lañ te neewuñ fi lu dul di wane arrogance jëmale ko ak askan wu leen daal di fal. si li ni mel nag Thiat bu Kër Gi Crew dafa utiliser ak figure de style biñ dippee métaphore ngir daal di désigner
directement kii di Fadilou Keita ndax caat bu kër gi crew ci sortie bu mujj bi mu daan amal seen siège bu Y'en a marre daa xamaloon Sénégalais yi que ne dañoo sollicité woon kii di Fadilou Keita jëmale ko si ñuñ daal di licencier ci CDC te kookee di Fadilou Keita dalee naa xamaloon clairement que ne du leen recevoir jëmale ko ci licenciement yi ñu amal ca CDC te li ni mel la caat bu Y'en a marre daal di dippee arrogance waaye ci fàttali rek kookee di caat bu Y'en a marre fii lañ jiiñoon waa Y'en a marre que ne Oxfam moo nekk seen ginnaaw moom moo leen di jébbal financement waaye kii di caat bu Y'en a marre képp ku ko posé woon ak question jëmale ko si li ni mel moom amul temps ci tontu ci ay rumeur te kookee di caat bu Y'en a marre tontom boobee mu doon joxe moom gisu ci woon que ne arrogance la doon utiliser jëmale ko ci Sénégal yi nga xam ne dañoo bëggoon a xam réellement kan mooy financier Y'en a marre bi nga xam ne depuis 2011 ñoo ngi ko samp ci réewu Sénégal te ba tey ba suba kenn mënu laa wax seen financement yi fan lay daal di jógee waaye tamit caat bu Y'en a marre waxoon na que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko fii la génn ci sous-région bi di daan doxantoo akub jet privé te or que ne kookee ba mu nekkee woon ci opposition bi daa diggoon Sénégal yi que ne bis buñ ko falee dina daal di réduire train de vie de l'État ba noppi daal di samp akub laaj daal di koy jëmale ci réduction de train de vie de l'État boobee nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko diggoon na ko Sénégalais yi waaye nag ci laaj boobee nga xam ne caat bu kër gi crew daal dina koy laaj lu neex a tontu la ndax kii di Ousmane Sonko di premier ministre ci réewu Sénégal ginnaaw bam daan génn di daan amal ay voyage ci sous-région bi ay voyage diplomatique benn milliardaire sénégalais bi nga xam ne du kenn ku dul Pierre Atepa Goudiaby moom moo ko aaloon avion boppam kii di Ousmane Sonko xaalisu sénégalais yi si lum ci daal di utiliser moom mooy kérosène bi nga xam ne moom lañ defoon ci jet privé bi te loolee moom moo gën a moins cher bu fekkoon ne que ne état bu Sénégal dafa utiliser woon avion présidentiel bi ba noppi daal di jënd en même temps kérosène waaye tamit ba tey si li ni mel caat bu kër gi crew yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci démocratie bi nga xam ne waa parti bi di Pastef ñoo ngi koy jëmale ginnaaw si di jàpp ay journaliste ak ñi nga xam ne dañuy àddu ci ëtt politique bi ci réewu Sénégal waaye nag si li ni mel caat bu Y'en a marre lu mu fàttali Sénégalais yi rek moom mooy que ne régime yi nga xam ne ñoom ñoo jot a jaar ci bopp réew mi yépp ginnaaw ba ñuy soog a door presse nationale yi dañuy jël ay ngandam pression di ko teg seen kaw waaye buñ toogee ba ci kanam dañuy jékki-jékki gis que ne presse nationale yépp dañuy jékki-jékki daal di favorable daal di ànd ak régime yu bees yu fi nekkoon te loolee lu ko doon sabab moom mooy que ne patron de presse yi daan jiite presse nationale yi ñoom ñoo doon amal li ni mel ngir daal di fexe régime yi par la force ñu leen di financer xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk lu ko mooy ñu doon jël ay fausse information di leen teg pression jëmale ko seen kaw waaye nag waa parti bii di Pastef alhamdulilah ñoom ginnaaw ba ñëwee ci bopp réew mi ba tey ñoo ngi xeex ak patron de presse yi ngir bañ a céder à la pression ngir bañ a jël alal boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy jébbal ay patron de presse corrompu yi waaye tamit kookee di caat bu Y'en a marre bu waxee ak xulaay taalaam moom moo gën a xam que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko du ñuy sàcc comme yeneen président yi nga xam ne ñoom ñu jëkkoon a jaar ci réewu Sénégal d'ailleurs sax kookee di caat bu Y'en a marre nga xam ne loolee la doon gën a attaqué politiciens yi fi jiitu woon ci sawnam bi mujj souligné wu ko ndax moom moo gën a xam que ne akub réew du ci benn at du ci ñaari at du ci ñetti at lañ koy daal di tabax waaye nag réew bu amee njiit yu dul sàcc njort nañ ko ne réew moomee tôt ou tard dina daal di baax. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo